Nous gatt deug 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 serigne mam abdou karim touré kennal serigne touba bi setu serigne touba borom xam xam bu sel bu yalla baxal lol ñu tipé ko mamam serigne mam abdou karim touré di cheikhou serigne touba mom bi nga xamné dimbalé ak safara jangaro yi askan wi rek ko taxaju ba tax ñepp nangul ko ci sénégal bép jangaro bo mëna am lu ci melni new katan diabète doxum city serigne mam abdou karim touré kennal serigne touba mo ci ay yemul fofu walum kayit pour ñi bëgg tukki wala ñi nga xamné seeni mbir dafa deugër lool serigne mam abdou karim touré moy ñam xam waw kenn du jëflante ak mom diko recc woté len ci 77 659 12 97 wala 77 020 58 17 wala ngeen ñew ba touba yëmbël gisante ak serigne mam abdou karim touré kennal serigne touba seen aajo faju Banner pour yen parieur 1xbet. Utilisez len sunu code promo VPP221. Lep en majuscule. Banner ci mbako su bonus sou 200%. Li ci gëna neex moy xaliss bi ngay gagner ak ñu ngundi tollu dang koy retirer té do ci am ben jafé jafé. Taxi sa compte ken du ko mëna deub. Dépôt ak sa retirer day gaaw nga melni kuy def transfert d'argent. VPP221 jouer gagner am mbako. Demande-moi si je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
Bu
Objectif bi lool la
objectif moy bu la waxon prix bi ñaata la nga yor ko di nga dem fay pour and ak mom té ci demul ndam mom ni ki man day dem mako don laaj baxam deug la lool bu nekkon deug ma nda bu nekkon deug la deug manam mu ne la wa laaj ma baxam ci ak nga laaj ma man may ko jigen ci waaw ma pour ma feug la ma ay damay laq sa gadde duma sama mbessine par exemple la wax ñanku lan la ñanku ñaar ci ñoon la la wax bo toge sa xel nek ci jigen wax moko neema papa dama bëgg jabar ma taxaw jabar la la ko wax la ñaté la la wax insisté aussi est seul moy la insisté moy nga ne papa dama la tax dama taxaw ma jabar suma tankam lo nga ñew waxat mako ñaté la dama sen ñaté la dama sen muso ma sa xel nga ci muso ma sa xel nga ci deng sa xel bu su nekké dama ko wax hein do bi tay lay xane depute ma lay taxa tag bo eh boko doore nga xamni dekk bi amna yoon jigen kenn du ko dul ci dekk bi taga te ko nga ñew fi wax ak man ngalan ba télé mudié sa ah wala sé gis nako boy bi lu waxé man délinquant la ñanku boy bi délinquant la moytu ko man dinañ duma tégg ay saga né ma tan diko bay après bu ko nétélé fénen boy dem fuma lam dañ may sa même la ma lég wax mudié bo démé lo koy def lay dem hokum wi dox la ngay xër ko fi jambar dëggé dox fék ab tapel la la ilaha illallah comme ñaw ko commencé na waxtaan ak tiaga xélam nga ci jigeen xaar ci duk la jé duk ñang ko ngi xéer ñang ko ngi saga neena daaté di ñoo di waga